néew kattan wala gaaw a daanu wala yaa ngi sentir ne lu jëm si sa wàllu awra mu ngi dellu ñu bëri na ñu ngi koy ragal ñu toll si jamono joo xam ne nag mën naa wax ne loolu nekkul loo xam ne tey lu tumaranke la ndax feebar la ko feebar yëpp ni nga xam ne tey sa bopp dina ko métti sa biir di ko métti wala sa yaram di ko métti noonu itam la sa awra wala lu jëm si wàllu kattanu say dem ay jafe-jafe loolu dara ndax yàlla dafa wax ne ko feebar na nga faju doomu aadama su feebaree jugal nga dem faju ji bu ñu waxee loolu nag moo tax tey ñu ñëw di waxtaan ak yéen si wàllu garab ak nu ñu koy jëfandikoo ak nu ñu koy defee nekku ne da ngay jug rek jëm gis garab goo gis rek nga jël jëfandikoo baaxut ñu bëri Viagra yi ñu ngi leen yàq pompe yi ñu ngi leen yàq ñi nga xam ne ñu ngi jël comprimé yi itam ñu ngi si am ay jafe-jafe bët bu sedd naa si jot ay messages yu bari si bëri bi fasantikoo si ay doomu aadama yoo xam ne tey mënutuñ dara mënutuñ seen jabar yi dara mënutuñ jigéen dara ñu ngi dem ba gis ne sax seen wàllu awra day dem ba day dellu mu leen ragalloo tey nag ma leen di wan lii ni ngeen gis nii muy lii ngeen gis lii muy bii yi ngeen gis ak yii nii yëpp benn ñaari ñett ñeent ak yi ngeen gis benn ni ma leen a njëkk a jox exemple mooy lu jëm si wàllu faju ndax doomu aadama bi bul wax ne damaa bëgg am tey li ma bëgg tey si wàllu sëy mu jeex loolu moom lay tubaab di tuddee effet secondaire foo jaar rek dana am ay effet secondaire yoo xam ne tey lam lay bàyyil mooy ay jafe-jafe yu jëm si wàllu néew kattan boo xamante ni pour nga mën a jugal sax day am jafe-jafe wala tey nga siq ak sa soxna war a siqaat ak moom mu xaw a métti si yow wala ñu ne bisimilah rahmaani rahim balaa ngay commencé rek fekkee yow yeggal nga kon yooyu yëpp ay feebar la yoo xam ne tey maa ngi lay wan ne la ne la kitaabu si yàlla ne la gis nga lii nii lii ay reenu fasantikoo lañ boole liggéey ko ndax àq baaxut ñun lépp loo xam ne dañ koy liggéey rek dañuy bëgg doomu aadama bi nga xam ne tey moom moo koy jëfandikoo su ko jëfandikoo alhamdulilah rabbil alamin gis si ay résultats yu yéeme yoo xam ne tey fu nekk dem na fa lu nekk def na ko si wàllu kàttanu sëyam muy gis na ba tey mi ngi am ay faiblesse kon yow mi may déglu ak fépp foo mënti nekk si àdduna bi bàyyi xel li ma lay wax nii lii traitement la bi ma leen wan nii moom ñu koy jëfandikoo nii ngay def da nga ubbi butéel bi gis nga lii nii si biir la jëm ak lii nii ngay def soo ko jëlee nga dajj ko soo ko dajjee moom si biir la war a dem si biir butéel bii si la war a dem ndax dafa nekk mbir moo xamante ni nii ñu bëree bari tey jar na pour nga leeral leen ko ndax ñu mën koo xam ndax dañ ne feebar faju boo feebaree da ngay faju traitement nag bii mooy traitement complet bi bii moom dalay traité ba nga wér bépp feebar boo xam ne mu ngi nekk si yow moo xam ndoxum cité la moo xam diabète la moo xam hémorroïde la moo xam lu jëm si wàllu ballonnement la yooyu yëpp da koy faj ba mu wér bépp feebar boo xam ne nekk na si gis nga lii nii boo xoolee maanaam ñu ngi ko boole lu toll ak ñaar fukki garab ak juróom-ñaar moom lañ jël boole ko nga xam ne dañ koy jël nga def ko si biir mu ànd ak reeni fasantikoo yi nga def si biir lii nag ñu ngi koy wax xoromu Mali lii xoromu Mali la moom it da ngay fexe nga jël ko moom it boole ko ak moom ndax ñoom ñooy ànd su ko defee soo jëlee xoromu Mali bi boole ko ak li nga xam ne moom laa leen wan sànq nii muy lii gis ngeen nga jël def si biir nga jël sa ndox sotti gis ngeen nga jël sa ndox sotti ndox moo mënti am baax na moo xam ndoxu robinet moo xam ndoxu Evian nga jël sotti boo ko sottee ba nga xam ne mi ngi waaju fees comme nii boo ko sottee ba muy waaju fees nii su ko defee nag nga jël tëj ko nga bàyyi ko mu fanaan lii danga koy bàyyi mu fanaan soo ko bàyyi ba mu fanaan nag nga tey di ko naan par kaasu ataaya boo ndékkee ak boo reeree saa boo ndékkee ak saa boo reeree rek mën nga koy naan si kaasu ataaya mën nga koo nag booleeg lem ak limon parce que garab gi dafa xaw a weex moo tax dañ la koy diggal yow mi koy jëfandikoo nga di ko booleeg lem ak limon su ko defee mu wàññi wexaay bi waaye moom lii nii traitement la traitement bu dee moom su jeexee bu demee ba agsi fii sax mu ngaa doole waa ndox waaye su jeexee rek yow nga gis ne li nga doon jàmbat si wàllu néew doole si wàllu gaaw a daanu si wàllu yaa ngi santi ne yow booy sax gis jigéen sax maanaam doo yëg sa bopp loolu nag wax dëgg yàlla bu ko góor di yëg rek war naa xam ne jafe-jafe am na kon lii traitement la lii ku ne war na ko am yow bi nga xam ne sax dara dalu la war nga ko jëfandikoo ndax lekk yu ñu lekk ak naan yu ñuy naan tax na nit ñi léegi amatuñ benn kattan si wàllu sëy kon loolu nga bàyyi ko xel bu may déglu beneen ba sa topp nag mooy suñu mbokk góor yi nga xam ne damay faral di wax lu jëm si wàllu seen wàllu awra nag ñu gis ne dafay dellu
nga xamante ni tey looy gën di xëy di gis sa awra di gën a dellu muy tuuti loolu li ko gën a waral fooyee sa bopp dina ko waral wala foog gu bëri wala itam lii nit ñi di xewal léegi nga xam ne tey lu bon a la te nit ñi bàyyiwuñ ko xel wala sax bàyyi nañ ko xel xëy na dañuy topp seen bakkan mooy jigéen ñi di jël seen awra di ko seex loolu baaxut loolu bu yàggee da ngay tële dootoo mënati dara te am na yoo xam ne yaakaar naa ne benn bànneex bu quelques secondes jaru ko kon loolu ngeen bàyyi xel lii boo koy diw sa awra suba ak guddi gis nga ni ñu ko liggéeyee nii dañ ko liggéey ak ay ferñeent yu bari suba ak guddi nga koy diw sa awra saa boo xëyee ak guddi balaa nga tëdd day tax awra bi dana am jëmm dana dëgër dana rëy waxuma ne nag day rëyal awra waaye dana may awra doole may ko jëmmu dégg nga ba pare itam awra bi dana gudd bu fekkoon dafa dellu dana ko delloo si waat kon loolu ngeen bàyyi ko xel soo si jógee nag sunguf bii ñaari sunguf la ñaari yëpp donc koy xóoyal di ko naan bii mu ngi ko booleeg meew bii bu la neex bii petit cola lañ koy boole bii nag moo gën a seer bii su nga gisee ma présenté leen ko yow mu koy ut nag su fekkee ne dangaa bëgg bii ngay tànn wala nga tànn bii yow yaa xool lu si neex rek waaye nag man su ma lay digal naa la digal nga mën a jël ñaar yëpp soo ko mënta jël nga jël benn bi bii moom li lay permettre di la ko may ak bii day tax nga mën a yëg sa bopp day tax nga mën a yàgg itam si kaw jigéen day tax itam ñu bëri dañ naan buñ defee benn duñ mën a defaat beneen wala tey jii nii dañuy gis ne sax seen awra yi dafay nooy yii moo la siy dimbale te loolu ngeen bàyyi xel bii danaa si mujj bu may gerte bi danaa si mujj bii nii nag moom laa tuddee wàcc ma bii wàcc ma la tudd bii moom si kàttanu yàlla moom sa bopp awra nga koy diw di sëy ak sa soxna dégg nga gën wàllu waxtu balaa nga sëy sa soxna nga diw ko sa bopp awra moom it day tax wax dëgg yàlla li nga bëgg sëy ngay sëy da nga sëy bu yàgg ak moom te itam da nga yëg sa bopp lool kon lii ma leen présenté nii yëpp lu am solo la waaye lii ma ko gën a ëpp solo sax laay wax li ngeen gis nii gerte la leen nuru waaye du gerte ndax lii dalay raxas day raxas si biir ba mu set wecc bépp feebar boo xam ne bi nga nekkoon si biir bi moo xam wàllu hémorroïde la ndoxum siti diabète ballonnement da ngay gis ne lii boo ko yéeyee ba pare ba naan ndox da ngay gis ne da ngay dem cabinet lu bari lépp lu ne sa biir bi même bu doon sax ay liggéey bon dafa nekk si yow sax da koy dindi lu dalee sa catu bopp ba sa wewu tànk incha allah kon li ngeen gis ni ma présenté na ko mbokk yi maa ngi lay bàyyiloo xel yow mooy déglu lii yëfu maam ñi la amul dara loo xam ne tey boo ko jëfandikoo da lay indi ay bopp yu métti wala mu di indil ay effets secondaires lii yëpp yëfu maam ñi la ñoo def jóge si àll bi lii ngeen gis ni wax naa leen ko lii traitement la bii boo ko naanee ba mu jeex da ngay gis ne lépp bépp feebar boo xam ne mi ngi nekkoon si yow moo xam ay wàllu feebar yoo xam ne mënoo doon tënk mënoo dara yaa ngi gis ne yow sa wàllu awra wala sa wàllu doole sëy mi ngi wàññeeku lool maa ngi lay bàyyiloo xel nga ut lii la fi maam yi bàyyi nañ si delluwaat te bàyyi comprimé yeeg bàyyi viagra yi bàyyi pompe yeeg yeneen yi si aju nga xamante ni tey yu bari tey mun na laa may tey li nga bëgg de waaye la muy def sa biir bi wala la muy def sa yaram bi moo gën a bon ndax da lay yàq day tax dootoo mënati dara da ngay dem ba dootoo mënati dara kon maa ngi lay bàyyiloo xel yow mooy déglu fexeel nga am lii képp koo xam ne itoo na ko nag nañu yónnee message ci numéro boobu noonu 76 605 63 19 ana WhatsApp fépp foo mënti nekk si kaw suuf laa la wax si àddina bi buñ si déggantee dañ la ko liggéey yónnee la ko te xam naa li si topp mooy woo ma sant ma gërëm ma ne ma sëñ bi wax dëgg yàlla sa garab bi baax na xam naa ne loolu moom fa la ne mujj ndax ñun yàgg nañoo joxe ay wàllu garab yàgg nañoo jëflante ay nit si wàllu garab waaye garab yii ma leen woon nii mu gisuma garab yi ko gën lii mooy traitement complet bi yow mooy déglu na laa la wax 35000 lañ koy wecc ko lii yëpp 35000 lañ koy wecc ko duñ joxe lii nag bàyyi la lay soo ko soxlaa daata man lu may bëgg sama jëflante nit mooy xooluma yow la tuuti la nga may jox damay bëgg nga wér nga faju ba wér kattan bi nga xam ne yaa ngi koy gis ne mu ngi néew si yow néew kattan bi néew doole bi maanaam mu saafara ko loolu moom ma itteel waaye nekkul maanaam xaayatu dara tey yaa ngi jël sa xaay tey di ko def si leneen loo xam ne tey amul benn njëriñ lii nga jël ko nag faju benn yoon yëg sa bopp te yaakaar naa ne góor loo am te amoo ngóor day mën a amoo dara loolu mooy yaakaar naa ne képp kuy góor war na koo xam kon lii nii maa lay déggal yow ak képp koo xam ne dal na ko wala sax dalagu la fexeel lii nii nga ngàndaay ko surtout sax lii nii ngeen gis nii surtout yi ma leen présenté lii yi moom ku nekk war na ko am nga xamante ni tey daf lay traité ba nga wér bii moom maara day taali bii moom góor ñu bari xam ne ko ñu ma xammee ne maa lii kon nag tey lii laa ñëwoon ne dinaa si waxtaan ak yéen képp koo xam ne tuwa na ko bu ñu si déggante si kàttanu yàlla dana si dimbalante yéen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu